yow mi nekk sa bërëbu liggéeykaay moo xam sa liggéeyu bopp la moo xam dañ laa jël si place nga fay liggéey moo xam da ngay def business wala service moo xam daal lépp loo mën a yëngatu moo xam da ngaa nekk moodu wala faatu moo xam da ngaa nekk si entreprise yu nit di liggéey yow daal da nga bëgg yokkute si li ngay def da nga bëgg tawféex da nga bëgg ubbeeku da nga bëgg di am ay tànk kanam kese du ab tànk ginnaaw ndaxte ñu bari tey si àddina bi ñu ngi dund mais li leen di gàllankoor lu si gën a bari dañuy seen mbir day baax tey suba mu am ay yàqu-yàqu kon lii dana la dimbale si bépp métier boo mën a métier dana dox lool nga am si tawféex am si teraanga am si fatxu ak tawféex ak taysiir incha allah kon maa ngi leen di ñaan ngeen def ko te partager ko secret boo xam ne la dama koy defal partout dans le monde nit ñi nga xam ne dañ may suivre dañuy yëngatu si wàllu liggéey boo mënti liggéey ñu bëri dama leen koy liggéeyal kon tey dama leen koy jox ngeen def ko ngeen partager vidéo bi itam pour mën a dimbali ñeneen ñi pour ñi nga xam ne itam dañuy seetlu seen mbir moo xam istixaara ngay def si wàllu diggante wala sa mbiru bopp wala wàllu tukki dama koy faral di wax toujours ñaareel dañuy faral di xat nag ku ñu oo jotoo ñu rek bàyyi message si WhatsApp bi incha allahu rabbi bu ko defee bu neexee yàlla suñu borom dina la xoolal dina wax rek muy ndaw ñi muy mag ñi muy ku mënti doon ak lépp loo nekk di méccoo nag ut kaaraange ndaxte mooy lépp boo utee ay kaaraange sa bopp nag ba pare ut ay ubbeekaay ut lu lay musal loolu képp koo xam ne yaa ngi ci sax da nga jàng mais doo daanu kenn du mën si yow dara nit ñi bëgguñ gis kuy dem te boo demul ñu xas la boo toogee dafoo dara ñàkk wala amoo dara ñu xas la boo nekkee si yoon nag yàlla di la defal tawféex ñu catu la làmmeñu la bëtu la ba sa mbir yi di wàcc kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax secret bi nag lu muy ànd ak dama leen ko wax gomme arabique lay àndal naa leen wax xawaatim bi ni ñu koy bindee mais gomme arabique boo ngeen demee si aw say dañ koy jaay nga ut ko sunguf si tuuti nga si ut rek dégg nga su ko defee nga jël sa big feutre nga bind wala ut ko lu bindal xawaatim bii ngeen di gis xawaatim bi nii nga ko gisee nii ngeen koy bindee amul yokk amul wàññi ubbi bi nag da nga koy ubbee ak kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim soo paree nga jël lii nii bind ko ba muy juróom-ñaari yoon nga def ko saafara boo ko defee saafara nga ut gomme arabique boobu sunguf bi nga def si tuuti nga jël mbir mi nga tëj ko si benn siwo bàyyi ko lu tolloog ñetti fan si ñeenteelu fan bi nag nga jël ko def si benn butéel bu ndaw rek dégg nga boo defee nga di si raay si sa kanam ak sa yaram tuuti moo xam booy dem liggéey def ko bu fekkee ne si liggéeyukaay nga nekk nag de ko def souvent boo toogee tuuti rek jël def waaw bu fekkee ne itam da ngay xëy liggéey fenn mën nga ko bàyyi si kër gi balaa ngay dem nga def si dégg nga raayu si boo wàccee itam nga raayu si nekk na mbir moo xam ne daal def ko moo gën ñàkk koo def lii mooy gomme arabique dégg nga ngeen bàyyi ko xel am na tam beneen façon boo xam ne boobu nag moom dañ koy bind xaatim bi dañ koy bind nga ëw ko ak deru bukki dégg nga deru bukki nga koy ëwee soo ko bindee ba pare muy xawaatim bi soo ko bindee noonu mooy bu nekk seen écran noonu ci kaw soo ko bindee ba mu pare bu fekkee ne leerul nag ku ma envoyé message wax ma ne ma xaatim bi leerul mën naa la yónnee photo bi dégg nga bu ko defee ngeen def ko waaye da nga koy bind beneen bind xaatim bi dina ñëw léegi seen écran da nga koy bind beneen bind ëw ko di ko def sa poche wala sa oto wala sa saak dafa war di ànd ak yow daal toujours nga xaatim bi moo nekk noonu boo ko bindee benn yoon da nga koy ëw ak deru bukki su ko defee nga takk ko wala nga di ko def sa poche wala sa saak bu fekkee bureau la nga def ko sa bureau moo daal nay ànd ak yow toujours tànki kanam rek ngay am doo am tànki ginnaaw incha allah rek bu neexee yàlla kon nekk na mbir moo xamante ni man mi leen ko jox xam naa njëriñ gi si ne waaw bu leen ko négliger def leen ko te ngeen partage ko képp ko xam ne yaa ngi liggéey si dara nga xamante ne nii tey yaa ngi si bëgg a tawféex bëgg fa jàmm bëgg fa salaam bëgg fa ubbeeku ak lu mu mënti doon lu yàq moom baaxul wala def yëfi ñaawteef baaxul waaye liggéey boo xam ne yaa ngi ciy liggéey di tedd moom maa ngi leen di ñaan yàlla barkeel ko ba ngeen mën see jëriñ seen bopp jëriñ seen waajur jëriñ si seen famille ak seen bokk kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu